أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين لي موي تéré bi ñu tuddé Alfiyatu ibn Malik fi la tambalé qala waxna Muhammad هو محمد ابن مالك دوم مالك لا انا سن بي تالف دنج wax محمد ابن مالك فكنا مالك موي مامم waye na jek jek top dal ci sa mam jël sa baay dess na koy def ni yonante bi alayhi salam la waxna anat na habdil muttalib li wax nak mo tambalé ci ahmadu dana sant rabbi sama borom allah te moy yalla khayra malikin mbir mu ngeen ji aji mom lama ngi tambalé ci sant yalla mi nga xamné moy ngeen ji bor musalliyan bir muy aji julli ala nabi ci yonante ba al mustafa ba ibn tan wa alihi al ñoom al mustakmilina ña di way matal asharafa tedd nga la lama ngi sant yalla di julli ci yonante bi ñaanal ko yalla mu dolli ko salatu ak mbokam yi nga xamné ag nañ fa teranga ag wa astahinu tamay sakko dimaniko allah yalla fi alfiyatin ci qasida gudi ko jog junni wala talif gudi ko jog junni maqasidun nahwi wow yañu jubloy nahwu mahwiyatun lu ñu laq la biha ci mom mahwi xena ñaan yalla dimbali ma talif wo xamne way lay doon te nek junni way te li ëpp yitte ci nahwu yépp boko lambé rek fekk ko ci xamna tuqarribu dana jegeñal al aqsa mahna ma gëna sori wala bok mahna may aji sori bi lafzin ci abbat mo jassin bëgg buñ gattal dana téré lay doon bo xamné day fekk mahna mu sori mu waxé la ko ci baat yu gatt té da ko té leer ba nga xam ko lolu mo amna ci bu baax yalla defal nako ko wa tabbu sutu té muy talal al badla joxe ga bi wa din ci abdahal mon jassin bëgg buñ téwal nday jek mo téré bi may la dalay may muy dalay xamal mahna yu bari ci nahwu fi saasa te duko waaj lolu jublu ci muy talal jox la ci dehal bu teew muy may la xam-xam nahwu bu gaaw fi saasa wa taqtadi te muy sakku ridan gërëm manam sedd xol bi xeyri suxtin ci lu mer yana téré bi limu laaj moy xol da ci sedd waye xol du ci tang mukk fa'iqatan bir muy aji kawe alfiyat ibn mu'ti ene ibn mu'ti bokkum soñum la defon nak alfi waye neena bobu bi moy fété ko bobu day melni kon ko wayfal ibn mu'ti mu dal koy dabatal xaat mu ni wayfalumako dal ni waxu mom ibn mu'ti haisun ajlaq la tafdilan ganel bi sabxin ci sababu jitu mustawjibun ci aji yola tana yasama tag al jamila way aji rafet ina mom ko bamu ñëkke talif rek la yobon daraja jang ganel la ayanu ma tag bu baax wallahu yalla yaqdi yalna atte bi hibatin ci ay may wafirat ñu di aji law manam yu bari li ñeel ma wala hol ñeel ko mom ibnu mu'ti fi darajatil akhirati ci daraja al akhirah dama mang mom rek yalna ñu yalla sedd ci yu gëna doon ci may yoy muy maye te muy ay daraja ci al akhirah al kalam li modi kalam wa ma la nga xamne yata allaf dana togalo dana composé min hu ci mom manam al kalam buñ ko waxé moy wax bu daanu ak ya nga xamni mom ngay boole ba am wax bu daanu rek lolu jublu kalamuna sunu kalam lafzun baat lay doon mufidun bu aji jariñ kastaqim melna istaqim jubal ene kalam dañ ci sart ñeenti sart moy faaw nga andi baat bo doon dessin wala ngay liaré yu mel non bañu xam ko itam xawna wécc wax waye tax ñu woy ko kalam faaw dana aajo nga andi baat baay bi nak buñ ko bindé baax na buñ ko tuddé ci lamañ baax na moy lafzun murakkabun mo ci top manam faaw da nga toggale moy da nga andi benen baat boole ci lu neew ndax ñu japp ni benn baat mënu ci wax ja sotti so gisé lu melni takallam waxal wala ijlis tawal mu melni benn baat la té wax ja sot na ci xamal ni du benn baat ndax takallam day na bu antu muy fahilam istaqim day na bu antu muy fahilam istaqim jubal jël melni mom da and ak benen ci bir motax tax toggale gi muy murakkab mënu ci ñak mufid moy da ngay dem bo wax ba daanu nga xamni bo ne tek koko xam li nga wax
ki boo ne inna haza naka kii képp yam ci andi nga lafzun andi nga murakkabun ndax inna baat la haza baat la waaye boo ci tegul beneen ki lay déglu day xaar ba xam looy teg ci inna haza ndax loolu dafa daanu lu mel noonu nag nekkul mufiid wala nekk mufiid nga teg ci lu mel la ca sëñ ba tegoon ca saxaadatu ne la saidun inna haza la said lu noonu mooy mufiid mu ñett di ko ñeenteel nag mooy kiy wax jubloo jëriñ ka muy waxal yooyu bu ci tasee rek loolu mooy kalaam mooy wax bu daanu moom la misaale kastaqim ne ka istaqim jubal nga istaqim jubal lafzun la murakkab la it ndax anta jëm na bu mufiid la it ndax boo ci taxawee kiy waxal xam li nga wax te moom mi wax jublu na li muy wax wal kalimu kalim nag moom ismun mooy lisim wa fi'lun ak fi'al suma xarfun topp xaraf maanaam daa wax ne kalaam dafa am kalim am kalimatu am xawlu am muy yent kalim nag moom nee na mooy soo boolee baat ba mën ñett te wax ba daanuwul rek kenn mënta xam lu muy jariñ loolu mooy kalim maanaam ne yett yëpp daje ca baatu bu lisim am ca baatu fi'al am ca baatu araf am ca niki in qadima walidi bi sama baay ñibbisee rek yem ci am na araf niki in am na fi'al niki qadima am na lisim niki walidi jooju waaye dama foofu nga yem dara ji dara topp ko rek loolu kalim lañ koy tuddee waaxiduhu mufratam kalimatun mooy benn baat maanaam loo xam ne kalimatu moom mooy nga indi benn baat dong soo indee benn baat niki in kese wala qadima kese wala alwalid wala ashams benn baat dong ci nga yem loolu mooy kalimatu wal xawlu nag moom xam matale na xawlu moom nee na boo ko waxee lépp lu génn ci gémmiñ dina ko dugalaale kalaam dugalaale kalimatu waaye day am foo xam ne bu doonee ñaari baat dong nga xam ne ñaari baat yi wax ba daanoot doo ko mën a tuddee lu muy xawlu ndax ndega matalewul sàrt kalaam moom mënoo ko wax kalaam li ma waxoon boo ne woon sayaaratu xasan oto xasan mënoo ko woy kalim ndax li matul ñetti baat mënoo ko woy kalimatu ndax li ëpp benn baat kon foofu xawlu kese lay doon waaw kalimatun nag kalaamun maxnaam kalaam xad yu am amaana mu def ko jublu bi xaa ca moom waaw nee na léegi nga gis na loo xam ne kalaam dëgg la maanaam wax mat la ñu war ko wooye kalaam ñu wooye ko far kalimatu loolu moom ci waxin rek la am na sax ci aada wolof nga ne ko may ma rek ma sànni ci benn baat te fekk na doo wax benn baat li ngay wax ju doy sëkk lay doon ju matamat léeg-léeg mu law sax des naa fekk xutba bu lam sax ñu wooye ko ab kitaab ne sànni na fa ab baat loolu tam des na ko def mu ne ci alxuraan bi su borom ne innaha naka loolu kalimatun ab baat la xuma bopp moom qaa'iluha aji wax la ko li yàlla wax naa ab baat la mooy rabbir jihooni la'allii a'malu saalihan fii ma taraktu ay yàlla mooy leen ma delloo ma ndax ma def lu baax ca la ma bàyyi nga loolu wax bu daanu la waaye mu ne loolu ab baat la boo xam ne ko wax rek waaye kenn du ko am njëriñ kon muy laa bett boo fekkee loo xam ne kalaam dëgg-dëgg la ñu wooye ko kalimatu nga xam ne loolu des na koy def kon wax na kalaam kalimatu xawlu mu ñëw nag ci ñetti baat yi nga xam ne moo am ci langue arab muy lisim ak fi'al ak araf façon baat boo topp rek mu sotti benn ci yooyu moo leen di xàmmee mooy li ismi ñeen lisim tamyiisun ak ràññeele xasala boog amana bil jar ci nangoo jar bépp baat boo gis mu nangoo jar xamal ne rek lisim la ndax jar moom fi'al du ko def araf du ko def wa tanwiin ak nangu tanwiin bépp baat gis mu nangu tanwiin rek tanwiin bi ci gën a siiw mooy ànd ji ngay jàngale fi yaari maas ko nekk te desu ko fa bind ki boo nee say dum jàng du ànd boo nee say dan ànd nga fa boo nee say din loo wax rek ci yaari maas ko rek ànd nga ca moo ca mujj ma waaye de kenn ko fa bind loolu mooy tanwiin gi gën a siiw waaye nag boo xoolee saraay mën naa yashmalu tanwiinat tamkiini wa tankiiri wal muqaabalati wal xiwadda mboolem xeet tanwiin yëpp dana ci duggaale am na tanwiinu tamkiin mooy kama fi rajulin tanwiin gi wane ni bopp baat mun sarif la aji nangoo soppi ko la maanaam nekkul al-mamnuuh min as-sarfi maanaam bokkul maa laay sarif kooku moo tanwiinu tamkiin ne gi nekk ci rajulun waay wala xulaamun aswad boobu moom la tanwiin tankiir nag tanwiin nakki daal moo lu mu ne wa siibooyhin xam nga siibooyhi moom dañ ko binaa ci kasara moom xalam la waaye nag boo bëggee wax ne siibooyhi mi wax kat du ma siiw ma nga xamoon nit nga ne marartu bi siibooyhin
waaw romb na am sibooyi da ko tanwin ne bi sibooyin yone ne sibooyi marom bokk tak bu ñu xamoon ñu ko siwé ne mooy njëriñ nga xam naxu muy xalam loolu tanwin nakkiral lay doon tanwinul muqaabala tanwinul muqaabalati mooy gi ñu def ci jam muannas mel gi nekk ci muslimaat ak tanwinul xiwad nag mooy nga xam ne moo tanwin baat ba weccal ko la waral laaf ci misaal mel ni xiina idin ci waxtu woowee xam nga id day taxoo laaf jumla boo ko maasee yaari maas ko nag ni ki xiina idin du jarati muy laaf jumla jëm daan laaf moom id ji xiina ji moom darbu samaan waaye id jëm àndal na moo baaxoon laaf jumla buñ ko tanwine yaari maas ko nag du ko jarati kon lu mu ci mën doon de xamal ne lisim dong koy am waaye fexal du ko am wan ni daa ak woote xamal ne woote des na ko xamal lisim mooy loo gis ñu woo ko mbaa mën na nga ñu woo ko xamal ne rek moom lisim la ndax fexal kenn du ko araf tam waris ko woo ne boo ne gis yaa Saydu wala yaa Muhinu nga ne ko waaw lu mel ne yaa layta xaw mi ak neexoon sama nit yaa la moon nag nga xam ne yaa dafa dugg ci layta te layta xarfu taman nit manas bi la mu ne foo dañu asaf la ñu woo ci dëgg-dëgg ay yaa haulaay layta xaw mi dañoo dëgg foofu am laa xoon dëgg-dëgg wa al ak nangu al muy taara bokk na ci li nga xam ne ni baat bi lisim la mu nangoo taara lu ko def mbaa mu nangu ko rek xam ne moom lisim la ndax taara googu fexal waru koo def araf waru koo def wa musnadin ak nangu ñu wéer jëme ci moom dafa jublu wa isnaadin ilayhi maanaam bu nangoo nekk musnad ilayhi muy mubtada ba faaxil yooyu yaar lisim dong koy def mubtada moom foo ko fekk lisim lay doon faaxil foo ko fekk lisim lay doon kon lépp lu nangu loolu rek jàppal ne loola mandargam lisim la jàppal ne lisim la daal ci gàttal wala misaali anta zarifun yow aji ñëw nga xam ne anta jooju nekk mubtada ak bu nekkoon faaxil nekk zarifu rajulu nekk faaxil lépp loo gis rek muy nekk mubtada mbaa faaxil mbaa mën koo nekk rek xamal ni loola lisim la sara bi nag nee na wa baqiya min xalaamaatil ismi al idaafatu bokk na ci mandarga lisim ba tey waxut ak laaf fi lisim rek koy def fi'il du ko def araf du ko def waxaw du damiri ilayhi ak delloo ca damir faaw ci lisim rek lay doon wal jamhu ak jamhu it moom rek lañ koy def moom lisim wa tasxiiru ak tasxiir ba tey moom rek lañ koy def des ko def fi'il du ko def araf waxal mu daalik ak yeneen ñu bokk te yooyu kon loolu lañu xàmmee lisim bu ñëw ci fi'il fixal yan jël yi dana feeñe bi taa yi faxalta ci taa yi faxalta xanaa fixal yaa ngi koy xàmmee ci nga mën cee jokk taa yu damir bi nekk faaxil mën naa nekk ta ti tuma tum na ñëpp ci lañ bokk ta mu yow góor gi ti mu yow jigéen ji tuma mooy yéen ñaar dañ ko jàng ci damir yi yooyu baat boo gis ñu dem ci mbaa ñu mën caa dem xamal ne fixal la te maadi la itam boole ci xamal ne fixal la te itam maadi la boole ci ndax moom fixal rek lay dem ñoom ñooñu fi'il rek la ñu dem te it day nekk maadi boole ci wa atat ak taa bi nekk ci atat mooy at bi ñuy wax xalaamatu ta'anis xam ne ka def xew-xew bu dee jigéen dañ koy jokk ci fi'lul maadi kooku xamal ne mandargam fi'il la te it day wane ne maadi la ndax moom ci maadi kese lay dem wa yaf'ali ak yaa bi nekk ci if'ali defal yow jigéen ji kooku nag wa yaa if'ali la woon dañoo dagg am sa gi rek ngir wayoo tax waaye amoon na am sa wa yaa if'ali ifxal yi mooy jëfal yow jigéen ji moom la ñu wooyee yaa ul muxaatabati maanaam boo di waxanteeg jigéen yaa ba nga cay jokk xamal ne fu mu jokk rek fi'il la ndax moom du jokk ci lisim du jokk ci araf kon yaa boobu jokk ci fi'il mu dellu ci jenn jigéen moom mën naa jokk ci lamar ni ki ifxal yi mën naa jokk ci mudaari'u ni ki taf'aliina waaye moom du jokk ci maadi mu ko moom wa nuuni aqbilanna ak nuunu aqbilanna mooy nuunu tawkiid daa bëgg a wax ne mu ngi fedd wi léeg-léeg mu sàdd léeg-léeg bañ a sàdd aqbilan na dëgmal si muy kaay la neexoon ne aqbilan bu fekkoon doon wooyu bañ a sàdd mun ngi ci mën doon nun googu mandargam fi'il la moom nag ci mën naa dem ci lamar mën naa dem ci mudaari'u waaye nag lépp dem ci maadi moom alxarfu araf siwaahuma mooy lu bokkut ak ñoom ñaar dara ñett fi nekk xamle nga ni ñuy xàmmee lisim xamle nga ni ñuy xàmmee fi'il kon loo gis nag mu gàntu mandarga yi nga waxoon ci lisim gàntu mandarga yi nga waxoon ci fi'il kon loolu mooy araf këxal ni ki xal wa fii ak fii walam ak lam xal araf la wuy laajte léegi nag boo bëggoon a jël mandarga yi lisim ni ki jar wala tanwin wala ñu woo ko wala mu taara wala mu nangoo nekk mubtada mbaa xabar bu ci nangoo nekk lenn kon gàntu na mandarga yi lisim soo ci bëggoon a jokk ta wala ti wala tuma wala at wala yaa bi ci ifxal yi wala moom bi ci aqbilan ba tey day gàntu
loolu nag mooy tegtal ci ne kon hal araf la fii araf la lam araf la day juñu nag ne araf yi am na ci yoo xam ne jagowuñ fenn mën nañoo dem ci lisim mën nañoo dem ci fi'al niki hal am ci yoo xam ne ci lisim dong la ñu dem mel ne fii xam nga moom day jar te jar lisim rek koy def ak ku mel ne lam moom ci fi'al dong lay dem ndax xam nga day jasam te jasam fi'al rek moo koy def mu ñëw nag ci teqale fi'al yi fi'alun fi'al mudaarixun bi mudaarixu yel yi dana topp lam ka yasham niki yasham jiifiri dana foon maanaam fii lu mudaarix li nga koy xàmmee rek mooy lam dem ci mbaa mu nangu ko loo gis lam dem ci mbaa mu nangu ko rek xamal ne fii lu mudaarix la ki yasham dana foon mën naa nekk lam yashmam boo dindee sàdd gi mën naa nekk lam yasham foon bu fekkee dindeewu sàdd gi kooku mooy mandarga fii lu mudaarix wa mis na nga ràññeele maadiyal af'aali fi'il maalum fi'ali bittaayi ca taaga li ngay xàmmee fi'il maadin moom mooy mu nangu ta wala ti wala tuma wala tum wala tunna wala yaa bi ci atat xam ne man yaa bi ci atat sax maa jublu taa bi ci atat at bi ci atat daal laa bëgg a wax xam ne yooyu yaar moom muy ta boobu ak at boobu moom ci fi'il maadin dong la ñuy dem loo gis mu dem ci mbaam mën caa dem rek dalal dogu ne fi'il maadin la wasim na nga mandargaale fi'alal amr fi'il amr bin noonu ca noonu nga il faut yëma dem déggeef na amrun ak digle leena boo gisee baat muy tegtal ak digle ba noppi mën nga noonu tawkit gële xamal ne kon lamar la dana wax nag bu fekkee dana tegtal ak digle waaye nanguwul noonu gi dana wax lu mu doon waaye bu fekkee ne day digle ba noppi nangu noonu gi boole ci xamal ne kon fi'il amrin la niki ijlis toogal nangu na ijlisan na uskut noppil nangu na uskutan na idrib door nangu na idriban na yu mel noonu xamal ne lamar lañu wal amru lamar ja in lam yakun dem nekkut li noonu di ñël noonu nga maxallun béréb fii ci moom xuwa kon moom ismun ismi fi'al la maanaam soo gisee muy digle rek waaye woo ci defee noonu gi mu bañ xamal ne kooku du lamar dëgg-dëgg maanaam ismu fi'li amrin la day lismi fi'il amar jàngoon nañ ci mutammatu asmaul af'ali daañu ko jàngaat ci téere bi itam moom day firi li fi'al di firi ba noppi te du nangu mandarga yi fi'al nangu loolu mooy lismi fi'al naxu sëx mel ne sëx noppil wa hayyaxal ak hayyaxal jublu sil mooy dëgmal sil rek soo seetloo sëx nangu naa firi di uskut di firi waaye uskut moom nangu na uskut tànn nangu na uskutoo jokk ci beneen damir wala uskuti yu mel noonu sax na moom nangu ko noonu la mel saa yu nekk rek kon loolu moo wane ne ismu fi'il amar la hayyaxal ba tey amee na ma xanaam aqbil waaye taxul nag mu nangu li aqbil nangu tegtal la ci ne kon moom itam ismu fi'il amrin la waaye du lamar dëgg kon xamle na foofu lisim fi'al araf al mu'rabu li muy buntub lañu i'rab wal mabniyu ak lu ñuy binaa al ismu lisim dafay defaale waaw am na moo xam duñ defaale waaw al ismu lisim min xu bokk na ci moom mu'rabun bu ñu i'rab maanaam lisim am na bu ñu i'rab am na bu ñuy binaa waaye i'rab gi mooy cosaan maanaam boo doon seet lisim yi ñuy i'rab ak yi ñuy binaa yi ñuy i'rab mu ëpp doole mooy gën a bari moo tax mu jiital mu'rabun wa mabniyun ak lu ñuy binaa li shabahin ngir am nuroonte muddunin guy aji jegeñal minal xorofi ci araf ya lisim kon ñu binaa ko banqaas la ci maanaam i'rab gaa ko ëpp doole binaa gi moom faaw day am sabab gi nag mooy mu dem ba nuroonte araf ci wet xam nga araf moom binaa mooy ci cosaan bu ko lisim nuroo nag ba tey ñu binaa ko ne moom fi nag moom tey fi ngay jàngee nuroo lay xeet nuroo yi nga xam ne moo dox diggante lisimu sàngam bañ binaa ko diggante mu araf ñu nuroonte ba dox seen diggante fii la ñu ko jàngale tey ci alfiya kashabahi ni ki nuroonte ga alwadhi yi ngay ko jubtër fis may ji tanaa ci yaari lisim yi nekk ci ji tanaa day firi dikkal nganu am na yaari lisim ta bi faahil ak naabi di mafoolu bi yaari lisim la day wane ne damir li nuroonteeg araf ba tax nga ne damir yëpp li leen binaa mooy nuroonteeg tër nag mooy tolloo jëm rek xam nga boo seetloo mboolem araf yi li ci ëpp day nekk wenn araf mel ne wa wala a kii laajte yooyu wenn araf lañ wala araf wa nekk ñaar mel ne xël yaari arafa ci nekk ci boo dee xool ci araf abajada rek wala aw ba te yaari ci nekk maanaam itam araf wa yett nekk ci niki tuma nga suma araf wa tax la waaye am na
ci boole juróom mu am na yett boo ñëwee ci damir tam damir noonu lay mel damir boo gis li ci ëpp day woon benn araf mel ne ta wala mu doon ñaar mel ne naa wala mu nekk ñett mel ne naxnu kon li niroonte bi dox diggante damir ak araf mooy niroonte tolloo jëm rek kon jàppal ne mboolem damir yëpp dañ leen binaa ci kaw niroonte gu niroonte araf ci tolluwaayu jëm rek loolu mooy benn bi ñu koy tudde ashabahu alwadahiyu wal ma annawi ak niroogay ko ju maanaa fii mata ci mata wa fii huna ak ci huna mata yaar la léeg-léeg muy laajte ni mata jiita kañ nga ñëw léeg-léeg muy sart ni ki mata taqum aqum soo jógee ma jóg xam nga nag mboolem lisimi sart yëpp dañ leen binaa mboolem lisimi istifham yëpp dañ leen binaa mu bëgg wax ne nuróonte bi dox seen digganteeg araf nuróonte bi moom nuróonteeg max naa dong la ndax bu fekkee ne mata day laajte ndax kon daal di bokk ak xel maanaa wala ku mel ne moom su fekkee day sart itam daal di ay maanaam in mbaa ku mel ne in kon jàppal ne mboolem lisimi sart yi ak mboolem lisimi yi laajte dañ leen binaa ci kaw nuróonteeg araf te ñu nuróonteeg araf mooy maanaa rek la nuróonte bokk di sart mbaa ñu bokk di laajte wa fii xunaa nag xunaa da ci junj ismu isaara nga ismu isaara yëpp dañ leen binaa ñoom itam lay nuróonteeg araf mooy nuróonteeg maanaa rek ci kaw sax bu fekkoon araf bu junj am na fii mu nekk ni araf bu junj amut waaye dañoo jàpp ne su araf bu junj amoon dana nuróonteeg ismu isaara ci bokk maanaa ci di junj ba noppi ismu isaara di junj kon mën ngaa jàpp ne ismu isaara moom araf bu mu ñëw tëruñu ko ci làngu arab dañoo nattaleen rek su amoon araf bu junj dana yemoonteeg ismu isaara ci bokk maanaa di junj daal kon loolu mooy ashabahu almanawiyu waka niyaabatin ak niki ak wootu anil fi'li walis fi'l bila ta'athurin ci ludul ak jeexitlu wala mooy maanaam bila ta'thirin ci ludul jeexital nee na wootu ci des moom maanaam dane nuróonte gi nga xam ne moo ci topp moom la ñu tudde shabahu niyaabati nuróog wootu kooku nag moo dugal asmaul af'ali lismi fi'li xam nga lismi fi'li yépp dañ leen a binaa lañ nuróonteeg araf ba tax ñu binaa leen nag mooy shabahu niyaabati mooy ñoom dañuy wootu fi'l di jëf ni fi'l di jëfe te ñoom seen bopp dara mënta dal ci ñoom jëf ci ñoom dara mënta jeexital ci ñoom dara araf it xam nga noonu lay def araf moom mooy dal ci leneen jëf ci waaye jëmmi araf ci boppam kenn du jëf ci moom dara lismi fi'l noonu lañ mel dañuy jëf ni fi'l di jëfe te ñoom seen jëmmi bopp kenn mënta jeexital dara ci ñoom kon loolu mooy seen nuróonteeg araf ba tax lismi fi'l yépp ñu binaa leen kon foofu nga dugal mboolem lismi fi'l yi ak iftiqaarin ak niki ak aajowoo ursi la gog cosaana leef na ko loolu mooy shabahul iftiqaar kooku day dugal al mawsulaat mboolem lismi mawsul yi li nuróonteeg araf mooy ñàkk doon seen bopp xam nga araf li fee boolewoo ko dara bu am benn maanaa lismi mawsul itam dañoo aajowoo nga jox leen sila li fee amuñu sila ak xaayit li fee sila si ñëwul rek duñu mën a am benn maanaa kon mawsul yi kon nga wax yëpp binaa ñu leen ñoom mboolem mawsul yi da ngay nuróonteeg araf ba tax ñu binaa leen mooy aajowoo jëm ci lu ñu jokk ba seen maanaa mat ñu ko deful rek seen maanaa du mat araf it noonu lay mel kon xeet nuróole yëpp mu ngi noonu wa mu'rabul asmaa'i lu ñu ihraabi lismi maa mooy la nga xam ne xad salima mucc na min shabahil xarafi ci nuróog araf ka ardin ni ki ardin bi firi suuf wa suman ak suman bi firi aw tur lisim ba ñuy ihraab moom nee na te moo ëpp doole ci lisim yi mooy boo xam ne boo ko dee seet nuróowut ak araf bañ di ko binaa loolu nag moo ëpp doole ci lisim yi lisim moom ihraab ci ëpp doole binaa su ko defee nag mu misaale ko ardun bi firi suuf ak suman di wane ne ihraab ba léeg-léeg day feeñ mel ne ardun ardan ardin léeg-léeg ihraab ba du mën a feeñ mel ne suma xam nga suma dafa ràgg alif ihraab ba mënta feeñ ci genn wet moom wa fi'lu amrin fi'lu amar wa madiyin ak fi'lu maad bu niyaa binaaf na leen ñëw ñaar fi'l nag nee na boo ñëwee ci ñoom binaa ga moo ëpp doole ihraab ga ndax yett xeeti fi'l moo am te yaar yëpp nañ leen di binaa fi'lu amar dañ koy binaa fi'lu maad dañ koy binaa fi'lu amar am na yetti xeeti binaa
léeg-léeg ñu binaa ko ci sukkoon mel ni idrib wala bu dee mbooloo mu jigéen idrib na daañu ko binaa ci afrag ni ki if sharagalal ba oddu wooteel ba irmi sànnil daañu ko binaa ci asaf noonu loolu mooy boo digal ñaar wala mbooloo mu góor ba jenn jigéen mel ne idriba wala idribo wala idribi kon ñetti xeeti binaa yooyu moom la lamar am fi'il maadi moom am na ñetti xeeti binaa léeg-léeg ñu binaa ko ci fata ni ki boo jokkul dara ni ki xaala wax na ba shariba ba naama léeg-léeg ñu binaa ko ci sukkoon mel ne boo jokkee damir bu nekk faaxil mbaa naayib tem am maska mel ne xultu wala sharibtu wala akaltu wala akalna wala akalta wala akalti wala akaltuna wala akaltu wala akaltuna ak boo jokkee waaw mbooloo mu góor na nga binaa ko ci dàmm mel ne xaaloo wax nañu shariboo fataxoo akaloo kon ñetti xeeti binaa yooyu moom la fi'il maadi am wa axraboo ihraab nañu mudaari xan fi'il mudaari in xariya ndeem rafalewu na min noonu tawkiid ci noonu tawkiid mubaashirin buy aji jonjoo wa min noonu inaasin ak ci noonu mbooloo mu jigéen mudaari dong la ñuy ihraab ci mboolem fi'il yi ci sartum nag nga bañ cee jokk kenn ci yaari noonu yi nga xam ne ñu feddali genn gi dafa dëgër genn gi woyof ba noppi na mu sus ci rek bu fekkee jokk nga ci kenn ci yaari noonu yooyu tam sus ci rek moom dañ koy binaa ci fataa bu fekkee jokk nga ci noonu gi waaye nag sus ci rek nag dañu ko wax ca fa ñuy jàngalee nuunaat tawkiid yi boobaa moom dañ koy ihraab du ko yàqal dara waaye boo nekk woon hal tashkuran na ndax da nga sant yaa Zaydu yow Zayd mbaa nga ne hal tashkuran rek yaa Zaydu léegi nun ko nga ci yokk nuun tawkiid la te dafa sës ci moom rek su boobaa nag tax na ñu binaa ko ci fataa hal tashkuran na ngay wax binaa ko ci fataa ba tey boo jokkee mu ngi dellu ca mbooloo mu jigéen ña moom ñu ngi ko binaa ci sukkoon kenn du ko ihraabati may daal misaale wal waalidaatu yurdi'na xam ne bu doon al waalidatu di kenn turdi'u rek ngay wax dana nampal turdi'u daal koy ihraab rafaa ko waaye bu delloo ci mbooloo mu jigéen nga jokk ci na la njëkk naga danga koy saxal mask ak néeg rek moo tax ñu naa yurdi'na misaal na ko ci boppam nag nga xawle ko ni sax ji nga ne yaru na danañu tiital ñoom jongama yi man ka nga xam ne futti na fitna leef na ko ci sopp leen maanaam ku sopp jongama yi ba mu ëpp ku sopp jigéen ñi rafet ba mu ëpp bu leen ne jàkk day mel ne ku tiit wala jowlu ci yaru na danañu tiital kooku yarooxu la doonoon waaye buñ ci yokkee naajo wi dellu ci mbooloom jigéen dañ ko binaa ci sukkoon ko defee moo tax waaw ga dagg nag yaroo na la doonoon waaye waaw ga dafa dagg ngir loolu wa kullu harfin wépp araf mustahiqun aji yeyoo la lil binaa yi ñeel binaa araf la moom nee na yomb nañ ay mbir ci naxu ndax araf woo gis moom ni nga ko gisee tey rek ba téere yi jeex noonu lay mel du soppiku mukk aw foo ko fekk aw rek lay doon xal foo ko fekk xal rek lay doon summa foo ko fekk summa rek lay doon mu wéy rek araf yi moom amu ci wuñ ñi soppi ci ihraab dañ koy binaa na mel rek noonu lay saxoo ci téere yi wal aslu lay cosaan fil mabni yi ci lu ñuy binaa ay yu sakkana mooy bu dee sukkoon ko binaa mooy nga saxal mujug baat bi ci nen du ci jóg mukk loolu nag nee na li ci ëpp doole mooy nga saxal ko ci sukkoon mooy sukkoon rek mujj ca faaw rek yu mel noonu ñu ëpp doole yi ci des teew nag wamun bokk na ci lu ñuy binaa du fatxin boroomu fata wa du kasrin ak boroomu kasara wa dammin ak boroomu damm ka ay na mel ni ay na am si ak am si bii firi démb xaytu ak xaytu teew neen am na lu ñuy binaa ci fata mel ni ay na wala kayfa dañoo bokk ci lisimi si fam yi am na ñu binaa ci kasara mel ni am si bii firi démb moom darfu samaan la sa waaye dañ ko saxoo binaa ci kasara rek moom xaytu itam darfu makaan dañu binaa ko ci damm kon moom bokk na ci ñu binaa ci damm wa saakinu aji sukkoon je kam mooy misaalum ki binaa ci sukkoon dañu wax ne yu mel ne moom moo ëpp doole ci binaa gi wacc xalal na nga def arrafa rafa wan nasba ak nasab i'raab ak muy ihraab lismin ñeel lisim wa fi'lin ak fi'al naxu xawli ko mel sax jangane lan ahaba dit mooy ragal nee na xaaju ihraab ñeent la rafa nasab xafd jasam xafd daañu ko jar ba tey su ko defee li ñuy ihraab itam yaara la muy lisim ak fi'al muy lisim ak fi'l mu daari su ko defee dañoo bokk yaar yee moom rafa ak nasab dañu ko bokk rek kenn ëppalul ci sa morom yaar yee nag moom kenn ku nekk jagoo ca benn rek ñu séddoo ko kon dañoo bokk yaar yee kenn ëppalul ci sa morom yaar yee nag ku ne jël ca benn rek farewoo ko yow ci sa bopp lan ahaba jamu misaal mooy fi'l mu daari
xam nga bu dee barabu nasab lan nekk ci moom day nasab muy lan ahaba bu fekkoon ne nag da ngaa bind lan ji rek mu daal di rafaa muy ahabu kon loolu misaal la ci fiiru mu daari ba mu rafaayee ak ba mu nasabee tax boo ne ahabu mu rafaa boo ne lan ahaba mu nasab lisim itam noonu la lisim mën naa rafaa ne boo jàngee xaalallahu foofu dafay rafaa te boo gisee ittaqullaaha laaha foofu dafaa nasab moom ñoom ñëpp ko am wal ismu lisim nag xat xussi sa jagleeleef na ko bil jar ci jar kama xadd xussi sa ni ki jaglee fee al fi'al bi añ wan jasima ci mu jasamu yaar yi lañ koo séddoo maanaam li ñuy wax jar des na ko woy alxafdu moom lisima ko faroo faw fi'al du ko ci fekk li ñuy wax jasam itam fi'al la ko jawoo faw lisim du ko ci fekk farfan na nga rafaaye bi dammin ci damm wan siban te nga nasabe fatxan ci fata wa jurra te nga jare kasaran ci kasara